asalaamaaleykum mbokk internet yi daleen ak jàmm Sen Sport 221. Manchester United dafa bëgg a signé Ismaila Sarr gannaaw coupe du monde bu rëy bi nga xam ne def na ko marqué 4 buts. Ismaila Sarr jamono bi United yitti woo na ko li gën a tax nag ba Manchester tànn Ismaila Sarr bëgg ko signé mooy dañoo gis ne dafa versatile maanaam dafa polyvalent te nag dañoo soxla joueur boo xam ne dafay mën a jouer poste yi nga xam ne mu ngi aju ci attaque bi yépp te Ismaila Sarr yàlla may na ko lool ndax su ngeen bàyyi xel ay at ak bari joué na ko comme excentré droit. voilà léeg-léeg nga gis ñu joué comme excentré gauche waaye itam ñu gis li nga xam ne mooy xarañte bi nga xam ne jot na ko wane biñ ko pointeloo voilà ci li nga xam ne mooy coupe du monde bi te gis nañu it ci clubam muy joué ci li nga xam ne mooy wetu attaquant bi mën nañu wax maanaam di fa marqué bit yu bëree bëri léegi nag loolu nga xam ne am na ko moom la Manchester United yittewoo maanaam joueur boo xam ne foo ko teg ci attaque bi dafay dugal te nag sax Ismaila Sarr li mu mujjee wane ni le maanaam pointé di dugal mel na ni loola sax moom la gën a xarañ ndax match yu néew yi nga xam ne joué na ko marqué ci li nga xam ne mooy 4 buts ci coupe du monde bi nga xam ne compétition mag a mag la lii tax na ba United jamono bii di defi pexe ngir signé kooku di Ismaila Sarr kayiti xibaar nag mu ñuy xamal ne Crystal Palace moom xam nañu ne du ñu yombal njëgu Ismaila Sarr dinañ ci laaj xaalis bu bari tam Manchester United seen jëm bopp xam nañu loolu waaye nag dinañu def everything possible ngir jot ci kooku nga xam ne mooy Ismaila Sarr bi nga xam ne jamono bii xew na ci jamono ndax fi mu ne nii ñuy waxee yéen sénégalais yi mer nañu lool ñaar ci ay joueurs moom jàpp nañ ne ay héros lañu ci li nga xam ne mooy coupe du monde boobule mooy kooku di Ismaila Sarr ak Krépin Diatta nekk nañu ñaari joueurs yoo xam ne moom gis nañu ne dëgg-dëgg wane nañ seen bopp bu baax a baax ci li nga xam ne mooy coupe du monde boobule te loolu nag mën na leen may ñu yokk li nga xam ne mooy seen chance ngir am club yu gën ya ñu nekkoon te coupe du monde bi nag loolu bokk na ci li gën a tax joueurs yu bëree bëri di rey seen bopp ngir dem ca gal nag équipe la boo xam ne chance am néew na lool ci yenn joueurs yi xëy na changé club wala ñu am club yu gën ya ñu nekkoon coupe du monde bu ban bi nga xam ne def nañ ko moo tax joueurs yi ñoo ci gën a loru sénégalais mer nañu nag am nañ di leen métti trop mais joueurs itam am nañ di leen métti de li ko waral mooy seen yaakaar moo tas ndax am na ci ñoo xam ne coupe du monde bii moo doon seen yaakaar ngir ñu am li nga xam ne mooy club yu baax waaye nag am na ci ñoo xam ne maanaam seeni mbir fi mu ne nii mën na fi tàmbalay dox. Ismaila Sarr bi nga xam ne wax naa leen ne dugal na 4 buts ci li nga xam ne mooy coupe du monde boobule te 4 buts yooyu la daal di égaler li nga xam ne mooy record kooku ñuy wax Roger Milla bi nga xam ne moo doon benn africain bu demoon ci coupe du monde voilà daal di ci marqué ñeenti bat loolu ci atum 1990 la woon moom joueur Cameroun la woon voilà. maanaam boobu ba léegi amul benn dégg nga maam sélection africaine bu dem ci li nga xam ne mooy ab coupe du monde benn joueur daal di cee marqué 4 buts kon Ismaila Sarr coupe du monde bii sakkat na ndax daal dinay égaler record boobu nga xam ne Roger Milla bàyyi woon na ko fi te lii bokk na ci li ko may comme ni ma leen ko waxee club bu mel ni United di topp ci jamono bi keneen koo xam ne moom itam coupe du monde ba mu def tax na am na club yu bëree bëri di ko bàyyi xel bokk na ci kii Pape Gueye Brighton da ko bëgg Brighton laa la wax bu nekk ci Angleterre du moom képp nag ak yeneen i club yu nekk ci Premier League bi ñu ngay booxante di xëccoo ngir signé ki nga xam ne mooy Pape Gueye di joueur Villarreal voilà moom itam def coupe du monde bu baax ndax gis nañu ne kat maanaam joueur la boo xam ne day xarañte bi nga xam ne am na ko voilà ak li mu jot a wane ci coupe du monde bi voilà may na ko mu war a mën a jouer ci Premier League bi nga xam ne moom sax day amoon na chance dem fa ndax bu ngeen fàttale ko Watford bëggoon na ko fi signé amoon na fi sax jafe-jafe xëccoo seen diggante ak Olympique Marseille yéen a ngi koy fàttaliku ba taxoon CAN 2022 kii di Pape Gueye voilà ñu daal di woon teg ay daan yoo xam ne taxoon na ba mënul woon jouer pour Sénégal mujjee gi nag ci la loolu daal di suppeeku ba yàlla dimbale ñu mu mujjee jouer ci compétition boobule mais kon moom Pape Gueye moomu la ba tey jii chance am jeexul pour mu delluwaat English Premier League xëy na Marseille dañoo gënoon a fay lu baax ci jamono boobu équipe boobu di Watford di ancien club daar voilà Pape Gueye toj Marseille jógee fa dem fa li nga xam ne mooy Espagne ak Villarreal jamono bii ñu waxee yéen bu yéen fàttale ko moo nekk meilleur joueur africain ci Liga ba xam nga moom laataa muy dem ci mondial bi rek prouvé na ne joueur la boo xam ne ku am xarañte la ndax africain yi ne ci La Liga bi ci Espagne bari nañu mais Pape Gueye mooy ci joueur bi ñu tànn na ko yaay ki ci gën a xarañ ci at bi la mu demaat coupe du monde ba wane fa boppam lii bokk na ci li gën a tax club yu baree bari ci English Premier League bi di ko topp waaye nag bi nga xam ne moom turam feeñ na fes na ca mooy Brighton waaye nee nañu mu ngi koy xëccoo ak yeneen ci ay club balaa ñuy wéy ci transfert yooyu ba tey fàttali leen Habib Diarra bi nga xam ne ñaar fukki at ak ñaar la am moom nag mi nga xam ne dafa dal di dugal li nga xam ne mooy ab bit ci li nga xam ne mooy match bi doon dox diggante Sénégal ak équipe bi nga xam ne mooy Belgique ci 24 minutes moo nekk joueur africain bi gën a ndaw maanaam ki gën a doon gone ku marqué ci phase élimination direct ci li nga xam ne mooy ab coupe du monde kon amul ku gën a doon xale Habib Diarra ku marqué ab bit ci li nga xam ne mooy phase élimination direct te mooy dóor toog yi ci coupe du monde voilà kon loolu daf koy dugal ci li nga xam ne mooy ab taarix moom kooku di Habib Diarra nekk joueur Sunderland voilà di international Sénégal. waa gars yi Pape Gueye moom daa mel ni waxagul ba tey de waxoon na ne dina ñëwaat de wax ñu ci li nga xam ne mooy mbirum élimination bi di xibaar yu bari nag ñu ngi wax ne Pape Gueye am na lu bari lu mu xam lu mu bëgg a wax te waxagu ko ndax li tax mu junj loola ba pare waxut ko ba noppi ne dinaa dellusiwaat pour wax leen lu jëm ci élimination bi
ba noppi annoncé la mu annoncé démb bari ñu ngi ubbi seen nopp di xaar Pape Gueye ba xam lan lay wax jamono bi nag jàpp nañ ne maanaam xëy na du ñàkk gars yi dinañ ko jéem dëfal jéem a nëppal parce que am na yu mu xam yoo xam ne dégg nga maam xew na ci coupe du monde boobule gars yi bëgguñu mu wax ko donte ne moom xëy na Pape Gueye voilà nekk na loo xam ne bëgg na ko waxtaane ndax am na ci yu bari yoo xam ne ñu ngi wax ne daal maanaam lu ñu doon nëbb la ay xew-xew yu bari yoo xam ne gaynde dund nañ ko ci li nga xam ne mooy coupe du monde boobule même Pape Gueye sax moom nee nañu moom am na sax ay problème yi boppam yoo xamante ni jàppante na ak ñoom te ñu bokk ci délégation bi mais yooyu yëpp dañuy xaar rek ba xam ndax Pape Gueye loolu la ñu bëgg ñëw wax si wala leneen mais yaakamte naa trop ndax li nga xam ne moo jëm ci wàllum élimination bi le maanaam lépp loo xam ne dafa ne ci biir loo xam ne bokk na ci li ko indi war a leer léegi ñu xam fu ñuy jëm Sénégal yu bëree bëri nag mer nañ ndeysaan élimination bi le am na ñoo xam ne déception bu ni mel géej nañu ko am depuis 2002 ndax man fàttale ko ma fu Sénégal ñàkkee match ci anam yile te sax riit naa ci ay kayiti xibaar ñu ngi xamal ne lu ni mel seetluwuñu fu mu amee ci ab coupe du monde maanaam équipe boo xam ne jiitu na ñaari bal ci dara ba match bi des ñeenti simili mu ñàkk ko léegi-léegi sax nga jiitu dab la mais bi match bi waaj a jeex yaa ngi jiitu 2-0 2-0 laa wax de nga ñàkk match bi loolu mu ngi soog am ne nañu ci taarixu coupe du monde li nga xam ne mooy phase élimination directe moo tax déception bi dal di diis lool ñu bëree bëri xëy na bu Belgique teeloon dugal mën nañu bañ a am méttit bi nga xam ne am nañu ko mais ñu bëri bi match bi jeexee bopp yu métti ak xiif ak leen di bëgg a rey mënuñu reer en tout cas lu métti la mais nag am na lu ma dégg benn waay wax benn paa la sax gannaaw moo wax bu am solo mooy dëgg la Pape Thiaw mere nañ ko trop nag danañ ko lool ndax njumte yu rëy yi nga xam ne def na ko mais moom dafa jàpp ne loolu mooy bunt bi Pape Thiaw waroon a jaar pour maanaam màgg wala mu ñor ndax léeg-léeg nga nekk coach jàng ba am ay diplôme mais lii tax nga am expérience loolu looy dund la mooy genre déception yu mel nii surtout mu nekk déception boo xam ne wóor na la ne li la ko teg ci say erreur la yow yaakaar naa lii moom dafa obvious ci ne Pape Thiaw mooy ki nga xam ne moo def erreur bi te loolu moom sax du ko weddi fa leer nañ ay changement yoo xam ne def na ko ak li nga xam ne mooy mbirum sentimental bi dox xëy na digganteem ak yenn joueurs yi am na ku ma dégg mu wax ne daal maanaam lu ni mel gëm na ne bii moo nekk njëlbeen bi yoon xëy na kii di Pape Thiaw dund lu ni mel te xëy na fii lay jaaree ñor mu ne li muy bañ mooy maanaam fi Pape Thiaw gën a amee njëriñ Sénégal bàyyi ko mu dem parce que dafa jàpp ne Pape Thiaw mii après coupe du monde mooy gën Pape Thiaw mi fi nekkoon avant coupe du monde lii du samay wax de benn Pape moo wax boobu ma am ci lu ma ci jàng Sénégal yu bëri nag yéen bi ñu am mooy Pape Thiaw ñu daal di ko fiy jëlee bu ko jaree it dañ ko war a def loolu moom xam naa dafay aju rek ci xëy na li nga xam ne mooy report bi nga xam ne ñii di fédération war nañ ko def bu ñëwee ak lan moo xew foofale lan moo ci rôle Pape Thiaw bu nekkee loo xam ne war nañ ko mën a tolérer wéy ak moom mais bu fekkee amul ci lenn loo xam ne loxoom a ngi ci lu dul erreur yi nga xam ne gis nañu ko mu def ko surtout ci changement yi nga xam ne def na ko xëy na match yi weesu boobaa it mën nañu évaluer xool bu ko jaree it ñu bàyyi ko fi ba kaan bi passé ndax kaan bi moom fi mu ne li ci des ci ay weer la kaan bii di ñëw moom xam naa ci ay weer lay doon wala at képp ci lay toll te ni ñuy war a tàmbali li nga xam ne mooy éliminatoire yi fileeg ñaari weer ci suñu kanam moo tax man du ma ne Pape Thiaw nañu ko fi téye waaye nañu xaar ba xam lan la gars yi di teg ci suñu loxo bu ñu ñëwee mu waxagum it ne nañu ko dàq it wuuteewuma ak ñi nga xam ne dañoo gis ne dañ ko war a dàq ndax nag deful fi résultat yi war a tax ñu téye ko fi bu dee ay résultat képp la moom dëgg-dëgg mën na dem mais est-ce que jàppuñ ne itam war nañ ko mën a joxaat chance bu sukkandekoo ci waxi pa boobu nga xam ne njortu na ne am na lu Pape Thiaw dund ci coupe du monde bi loo xam ne da ko teg bokk na ci xëy na di déglu ay cadre ak di doxal mbiru sentimental ak xëy na am lu mu yaakaaroon te loola nekk fa mu nekk déception ak dégg nga maam jàngat ci moom boo xam ne xëy na lu nu mel jàpp na ne moom dootu ko dal moo tax dafa jàpp ne Pape Thiaw fii lay jaaree pour ñor ndax yéen noonu ngeen ko gisee en tout cas daal lenn xam naa ko Pape Thiaw moom même bu fekkee ne dàquñu ko itam staff technique am foog ñu yeesal ko comme li nga xam ne moom la Pape Gueye di sàkku Pape Gueye nag comme moom xóotalul ca la mu doon wax moo tax doo mën a xam exactement ndax moom Pape Thiaw la amal problème bari dañ jàpp ne maanaam changement bi ñu ko changé rek la loolu xëy na bokk na ci mais gëw ma ne loolu képp la ndax joueur moom yàgg nañ koo changé mu mer rawatina nga nekk ci sa digg match di doxal mais nag dañuy wax ne dafa am yeneen yu xew léegi nag su fekkee ne ci staff bi nga xam ne ñoo nekkat Pape Thiaw dégg nga maam fa la problème bi nekk ñooñu dañ leen war a soppi te man gëm naa ne sax loola moom ak lu mën a xew dañ leen war a changé mais nag Pape Thiaw moom buñ ko fiy jëlee dañuy yóbbaale ñëpp wa ilaa même bu dee dañuy téye ki nga xam ne mooy Pape Thiaw mu continuer liggéeyam lépp lu aju ci ginnaawam dañ ko war a bale staff technique yi ndax amaluñ ko benn njëriñ ndax toj-toj yeeg njumte yi ñu gis bari na trop ci li nga xam ne mooy compétition bi ak sax laataa ñu cay dem match amicaux yi baaxul équipe yi ñu doon jouer sax dañoo jàpp ne du ay équipe yu baax yu na nattee suñu bopp ñu xeeboon leen lool te mënuñ ci am sax résultat bu baax bi nga xam ne dañ leen xeeboon ñun mooy États-Unis jàppuñu wulli ñu toroxal ñu Arabie Saoudite bi nga xam ne mënul am victoire ci coupe du monde ba ñu nii mënuluñ ko tous moo doon match préparation yi ñaareel bi mooy bi ñuy jouer match yooyu la teguñu benn yoon li nga xam ne mooy suñu équipe
ñeen ñi doon jéloo ci li nga xam ne mooy éliminatoire yooyu wala match amicaux yooyu ñooñu sax am na ci ñoo xam ne yittoo wuñ leen maanaam jëfandikoo wuñ leen kon lan moo doon seen njëriñ ci match yooyu ñu doon joué am na ñoo xam ne bi loola jeexee ba léegi joué wuñu benn minute ci coupe ñi nga xam ne ñoom lañ gënoon soxla dañ leen bàyyi woon ci banc bi joué loo wuñu leen xaar ba ñu dugg ci coupe du monde ñu dugal ñeneen ñu def toj yoo xam ne buñ leen joué loo woon ci match yooyu la yaakaar naa ne duñ leen sax sélectionné dañ leen wàññi ñoom ñu ñibbi ay erreur ak toj am na yoo xam ne moom dëgg-dëgg loolu luñ mën a jàngat la 6 derniers matchs yu Sénégal joué benn victoire képp la ci am juróom benn match sama ne benn victoire xam naa classement FIFA bii di ñëw moom xawma fan la ñuy yóbbu mais dina doy waar lool yëpp daal lu ñu war a càmbar la moo tax ma ne daal même bu fekkee Pape Thiaw dañu koy téye ak pa boobu lu wax ji am solo mu gëm ne waa ji dund na loo xam ne dootu ko fàtte mu am na fii lay jaare nekk coach même bu dee loola am na ba tax ñu war a téye kii di Pape Thiaw maanaam li nga xam ne mooy staff technique am war nañ ko yeesal ak ay boroomi xam-xam mais pas ay lekkkatu beñe ak i seetaankat benn njëriñ amuñu ko Pape Thiaw ànd ak ñoom dem wala ñu jëlee leen fa indi Pape Thiaw dimbalee ko ñoo xam ne dinañ ko mën a déngamam jàppale ci liggéeyam voilà en tout cas loolu mu wax am na solo waaye maa ngi xaar ba léegi nga xam ne am na gis-gis mbirum Pape Thiaw bu dañu koy dax naa ci ay résultat la ñuy sukkandiku ndax deful résultat waaw bu fekkee ndax dinañ ko téye itam ma jàpp dañu yeesal li nga xam ne staffam sama gis-gis maa ngi xaar seen gis-gis ci loolu la balaa ñu ñëw ci transfert fàttali leen Espagne dafa dóor Autriche démb 3-0 ba daal di jàll ci li nga xam ne mooy huitième de finale yi Oyarzabal Oyarzabal dafa dugg 2 bit démb tule la amal moo Pedro Porro moo dugal benn bi may la waaye nag Marc Cucurella daal di amal 2 passes décisives te ñu ngi wax ne day loolu sax xibaar la ndax Espagne mosul am benn jour bu def 2 passes décisives ci li nga xam ne mooy phase élimination direct ci ban Cucurella loolu mu def daal di dugal ci taarix 2 passes décisives la def moom latéral gauche boobule mais Mikel Oyarzabal dugal 2 loolu nag yóbbu leen ñu war a janoo ak Portugal bi nga xam ne ni ki démb moom it dafa dóor équipe bii di Croatie Cristiano Ronaldo moo doon joué contre xam ne moom la ñuy wax Luka Modric ñaari paa lañu kii 41 ans kële 40 ans Portugal moo dóor ñaari bal ci benn équipe boobu di Croatie fi mu ne nii Portugal Espagne la ñu am gaay ci li nga xam ne mooy huitième de finale yi voilà loolu teel na de loolu match bu nar a neex la waaye ñu bëri jàpp nañ ne bii mooy sànni tàccu Cristiano Ronaldo ak ñii di waa Portugal ndax bii mooy dernière compétition bu ñu participé ndax loolu sëram daal dina koy sax yëgle démb xam le ne coupe du monde bii Ronaldo bu ci jógee dafay def retraite international dootul jouer ak Portugal bi mooy sànni tàccoom waaye war a janoog Espagne bi nga xam ne dafa bokk ci favori yi match bu nar a neex la waaye loolu mu ngi ay ci huitième de finale waaye nag Algérie balaa dal di toog moom itam beneen dëkku Afrique ngi doon gaay rot na léegi tey ñu jeex de Suisse ko dóor Suisse bu dandooy buteur la sax moom ak Imbolo voilà maanaam ab Sénégalais ak ab Camerounais ñoo dugalal Suisse démb wala boog tey ñu dal di dóor ñi nga xam ne ñoo di wax Algérie 2-0 Algérie kon toog na toog boobu nag li mu leen yóbbee mooy Mahrez jàll dinay def retraite dootul jouer ak Algérie tàng bi kon moo ngi doon annoncé na ko Riyad Mahrez dal dinay bàyyi li nga xam ne mooy équipe nationale bu Algérie gannaaw élimination bi nga xam ne dal na leen waaye Allemagne dal dinañuy bàyyi ki nga xam ne mooy Nagelsmann resign na maanaam bàyyi na nekkatul coach sub Allemagne xaw ma ndax seelu ngeen ko mais coupe du monde bi équipe yi mag yi nga xam ne toog nañu yëpp daanaka ñii dàq nañu seen coach ñii seeni coach dem nañu Allemagne moo xam Pays-Bas ak yeneen dëkk yu bëree bëri bi ñii ñu leen éliminé ci coupe du monde bi dañoo da nga maam dàq seeni coach ñii seeni coach dal di dem Nagelsmann nekkatul coach Allemagne bàyyi na jamono bii nag ñi ngi waxtaan ak kii di Jürgen Klopp bi nga xam ne voilà moom la ñu bëgg a tabbu te moom nag pare na ngir accepter lenn rek lañ soxla mooy fay li nga xam ne mooy release clause am mooy clause libératoire am bi nga xam ne moo ko war a jëlee foofu mu nekk voilà te muy Red Bull kon kooku di Klopp mën nañ ko gisaat mu coacher ab équipe waaye bii yoon Allemagne lay doon jamono bi gaa yaa ngi ci waxtaan voilà kon moo ngi noonu léegi daal ñuy waxee ak yéen nii équipe bu Afrique yi nga xam ne jàlloon nañu ci li nga xam ne mooy phase élimination directe yi mooy knock out yi kenn rek moo ci jàllagum te mooy Maroc ci ñu joué laa wax Afrique du Sud toog na Côte d'Ivoire toog na RDC toog na Sénégal toog na Algérie toog na 5 équipes dal nañuy toog ci ñeent fan mën nañu wax xëy na fii la ñu doon xaar Maroc rek ci rëccagum te nag Ghana Égypte ak Cap-Vert yi nga xam ne ñoom joué guñu voilà en tout cas jamono bii moom lu monde bi commencé nay soof lañ fa dese bareetul transfert nag buñ ci waxee xanaa wax nañ ci sax te mooy Pape Gueye ak ñii di kii di Ismaila Sarr bi nga xam voilà club ba nga leen di topp jamono bi waaye itam am na gone goo xam ne ancien joueur Real Madrid la woon Álvaro Rodriguez di attaquant uruguay bi nga xamante ni ñoo gis ne Brighton wala Bournemouth da koo jënd lu toll ci 25 millions d'euros mu nekk transfert boo xam ne sotti na depuis démb 25 millions d'euros plus 5 millions de bonus voilà loolu Fabrizio Romano moo ñu ko xamal Elche la jógee Elche la ko Real Madrid jaayoon waaye nag 50% ci ay droit am la jaayoon kon xaalis ba dañ koy séddoo Real dafay jël li nga xam ne mooy genn wàll ga te muy 12 millions 500 Elche moom 12 millions 500 yi bu bonus ba ñëwee it noonu la ñu koy séddoowee kon Álvaro Rodriguez daal dinay signé fële ca Bournemouth ki nga xam ne nag moom la ñuy wax Jérémy Monga nga xam ne Arsenal dañ ko doon topp bëgg ko signé jëlee ko fële ca Leicester City excentré la ñoom jamono bi kay di xibaar baa ñu xamal ne City daal da koy hijack dugg na ca dernière minute def nañu li nga xam ne mooy seen offre ndax nee nañu Arsenal weeru yàllaa nga ni mu nekk ca da waxaale deful lu leer
City dugg na ci 24 heures njort nañu ne transfert ba moom dana sotti. Enzo Maresca bi nga xam ne ancien coach Leicester City la waxtaan na ak boy bi te City it dal nay teg xaalis ci taabal ji moom na xale bu tuuti la 16 ans la am muy fukki at ak juróom-benn waaye xarañteem taxoon na Arsenal di ci rey boppam. City nag dugg na ca suufu na ko fi mu ne nii njort nañu ne mooy favori ngir dal di jot ci moom. Sandro Tonali yaakaar naa yëg ngeen ne wala coupe du monde bee tax ñu bëri du ñuy yëg transfert yi. Tonali dem na Tottenham 100 millions d'euros lañ ko jënd wala 100 millions de livres loolu na 100 millions d'euros 100 millions de livres sterling moom la ñuy di waa Tottenham dal di déggoo ak équipe boobu di Newcastle United. Tottenham nag mel na ni wàcce gi ñu doon waaj a wàcc jàngee nañ ci lu bëree bëri fi mu ne nii ñuy waxee kenn ñu ngi ci juróom-benn joueur yu bees te nag ay xaalis yu bëree bëri barki démb rek waxoon nañ leen bi ñu fi signé kooku di Matheus Fernandes bi jógee tey encore ñuy wax ki nga xam ne mooy Sandro Tonali ay ponkal la ñuy signé ñoom waa Tottenham. Matheus Fernandes boobu ma leen wax militaire la Sandro Tonali bii militaire la waaye Pape Thiaw moom lan lay def Tottenham ngeen yaakaar man nag jàpp naa ne dinañu ko jaay wala ñu yóbbu ko sax li nga xam ne mooy équipe réserve ndax ponkal yi ñu jënd ak Pape Thiaw bi nga xam ne moom la ñu gis temps yi kat dëgg-dëgg chance am bariwul pour mu am chance su jouer ci kanam mu ñi lee dañu waxante dëgg Pape Thiaw nekkatu fi liggéey dëggay tax ñu amaan Pape Thiaw ba ñu xamoon ndax wan nañu boppam fan yi fa mu liggéey man nag su ma doon moom bu ma fa toog de tey seetaan toog ci banc yi comme na ma fa nekkee woon daaw li ëpp ci match yi ngay toog de seetaan te booba sax yëf yi mais bisiwul comme nii jéem a wuti feneen daal foo xam ne dina football jàpp naa ne moo gën ci moom liggéey mën a yegg ci yenn niveau yi te sax war a mën a jotaat place am ci équipe nationale ndax booy yu baree ngi fi di fi football fi lañ ko fekk ok moo ngi noonu Tonali kon gars yi signé na fële nga xam ne mooy ci Tottenham transfert la bu sotti ni ki démb xaalis bu baree ci aju comme ni waxee téeméeri million li nga xam ne moom la ñuy wax pound livre sterling di xaalisu Angleterre. Santi Cazorla xam ngeen ko ancien joueur Arsenal la bi nga xam ne moom ni ki daaw mu ngi woon fële nga xam ne mooy ca Liga bi naa bi mu yéegale équipe boobu nga xam ne dañu wax Real Oviedo yéeg première division gars yi néewal leen doole Santi Cazorla dal dinay tekki daal yi bàyyi na football mag la nag ñeent fukki at ak benn laax na ko muy 41 ans militaire la boo xam ne day mos na nekk sax meilleur joueur espagnol ci atum 2007 la woon gagné na it li nga xam ne mooy coupe d'Europe ak ñi di wax Espagne 2 fois 8 ak 2012 voilà nekk na champion d'Europe ñaari yoon waaye itam gagné na li nga xam ne mooy FA Cup ak Arsenal comme Arsenal moom neexul a bëree coupe yàgg na fa lool moom loolu la fa jot a gagné kon militaire la woon daal bu ama am xarañte ñu bari xam nañu ko Santi Cazorla dal dinay tekki daal yi kon bàyyi na football